Touma wa SNHLM neñu len kalamé ci deskos dañ ci tewlu Al Hassan Ba ragal deskos nangu seni souf jox ko SNHLM tax askan waye wo ci djemoun di app de kan bu bok ci commune bu dia département bu kaoulak bagn ne duñ joxe ben yon seni souf buñ sugandiko ci cadre imam deuk ba di say dramé ne mom djel ba kanam may gëna yomb ñu tot djuma ji xabru yi ak bërepu jangay kay bi nga xamanteni momoko mom ci firnde yu leer man mako fak amna fi 20 ans deuk na fi djuroomi at ñu doga ñew diko lotisi ñu ñew lotissel mako fekk 100 melone ñu def fi 150 mètres sur 130 kayit baangi ni ñu defal ma délibération ma tok ñew ñu bëgg wax ni aslem ñoo mom fi dañuy ñew toj ko toj juma ji toj dara ji toj xabru yi Allahu Akbar mané len waxu mané du am nak amu doole ba nak ci Allah yedu way juma ji ku ñew bu ne dang ko bëgg toj ci sama ko ngay jaar deureuma xabru yi ku ñew da nga bëgg toj ci sama ko nga jaar tracé ma mbar dara ji ku ñew da nga bëgg toj ci sama ko nga jaar ray ma dog toy li ngay toj billahi wallahi tallahi yuxu yoy tamit mom mo jibé ci askan fa dekké ñom tamit nénañ xamuñ lutax deskos bëgg amal li ni mel waye dañ ko wuy ji and ak mbolo mu takko takku gendarmerie nak jaar na fi def ay bindam joxnu convocation ñu wuy ji dinañ wuy ji ñun j'ai des papiers yo xamné preuve dafa lèr dafa leer nañ ku nek mi ngey sa keuyitu keur fi fi kenn ñewu fi dublan kenn ñewu fi satti legi nak ben affaire moy am buñu naré ñew di toj keur yi sen caterpillar yi ak sen ndaran yi dina toyalé nit ñi parce que mënuñ ko nangu je n'accepte pas kenn du ko accepté ak duñu nek ay ati at jëf ay dom ak lepp ñu bëgg nangu suñu keur duñ ko nangu tay duñ ko nangu suba Sénégal ya tu ñu bay suñu keur yi kala gonda yeen ministère mel ma nodda ya forta mi sa gouramé dañu kepté nak gouramé kepté nak doolé ko doole gouramé kepturité ci noné ay téméru téméru kër yi nga xamanténi lo ëpp jooni bani adama ñu ngi fay yéwo lañ nara toj nangu suuf ba té ñom ñoko mom ci ay kayju lèr yi nga xamanténi kilifé yi ñom ño leen ko jox ci gox bi nga xamanténi mi ngi bok ci commune Dia dendo ak quartier yu bok ci commune bu Kaoulak.